asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey nag ma fas yéene jox leen loo xam ne si kaaraange lay dox ndaxte dañoo toll si jamono joo xam ne nit ñi dañoo doy waar da ngay toog ñuy dal sa kaw di la liggéey moo xam si wàllu liggéey la moo xam si wàllu diggante la moo xam si wàllu sëy la moo xam lu mu mënti doon nit ñi da la ko yàqal te kaaraange moo jiitu si lépp te li ma leen di jox ni pour ngeen def ko. boo ko xasee ba am dama nga tëdd nelaw doomi aadama bu repp mooy jug naan da lay liggéey wala mu lay yàqal comme li ngeen gis nii lii mooy bëtu jaan da nga si ut juróom-ñaari bëtu jaan comme ni ngeen ko gisee juróom-ñaari bëtu jaan comme bii rek nii lay mel nga xoj ko si ndox def si tuuti xorom nga di si sangu lu tolloog juróom-ñaari fan boo ko sangoo ba pare na nga jël juróom-ñaari bëtu jaan yi nga gas nga suul ko jeex na waaye nag sa guddi nga koy sangoo moom par guddi rek lañ koy sangoo beneen ba mooy nga ut yaxu tan ñu bëri nag dañ leen di nax yenn saa yi waaye yaxu tan yombuta sax xàmmee waaye nag yaxu tan ngay ut su ko defee da nga koy bënn soo ko bënnee nga takk ko xale mën na ko takk mag mën na ko takk bu la neex itam takk ko sa buntu kër wala sa tànku lal wala yow nga di ko takk sa jëmbu bopp wala nga di ko def sa poche booy génn muy ànd ak yow moom itam kaaraange gu doy waar la muy yaxu tan bii nii ngeen gis nii itam ay coquille la mooy lu mel ni genre xorpaañ yoo xam ne si géej lay ne moom tam mbir mu yéeme la macha allah moom përëm lañ koy boole nga jël përëm bi def ko si biir su ko defee am na fu ñuy dugal wëñ comme ni mu ko téyee noonu nga def ko wëñ nga takk ko si ndigg wala nga di ko def sa poche wala daal bu la neexee sax mën nga ko jël nga def ko sa saak dafa war di ànd ak yow nekku daa mbir moo xam ne si dafa war di tàqalu dafa war di ànd ak yow da lay aar da lay sàmm te lii képp ku repp ba naan def lay liggéey wala mu lay cattu wala mu lay gémmiñ wala lu mënti doon wallaahi alazim kooku dootu ko nettaleeti kaaraange yu am solo la te àddina lu jiitu si nit mooy kaaraange kon def leen ko ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.